asalaamaaleykum. kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci leeral nan la ñuy deñale sobe muy lu am solo nag loo xam ne góor ak jigéen kenn ku ne war nga koo xam rawatina jigéen nag waaye nag dañuy wax ci mazhabu Maalik ngirum imam Maalik mi nga xam moom la ñu topp ci la ñuy wax. kon ñeenti situation moo am ci deñal sobe nga xam ne sobe si mi ngi nii muy benn. ñaareel ba nga xam ne sobe si wóor na ne mi ngi fi waaye xamu fu mu ne. ñetteel ba gis nga ne lee sobe la waaye ndax laal na la wala laalu la. baneen bi mooy am na lu dekk-dekk daanu sa kaw xamoo lan la. benn bu ne dañ lay wax lan mooy àtte bi ci lislaam. kon bu njëkk bi xam nga ne sobe si mi ngi fii ci sa yére gis nga ko moom da nga koy raxas. xam nga ne mi ngi fii sa yaram yaa ngi koy gis raxas ko loolu mooy àtte bi. waaye saa buñ la waxee raxas ko ndox ma mi nekk ndox mu laab tey laabal lay nekk loolu buñ ko waxee mooy liñ naan ndox muñ joyal ci wolof wala ñu naan ko maa un mutlaq. ndox moomu mooy ndox moo xam ne nii couleur ba xet ga cafka ga lu baaxoowut a ànd akum ndox soppiwu ko. lu baaxoowut a ànd akum ndox mooy lu mel ne saabu wala diw gu ñor wala ñeex wala yu demee noonu. kon bu dee lu baaxoowut a ànd akum ndox soppikuut couleur ba soppiwut cafka la wala xet la ndox moomu mënees na cee jàpp mënees na cee togg loolu la ñuy wax maa un mutlaq. kon saa bu ma la waxee deñal sobe rek maa un mutlaq lañ koy deñale. kon ndox moo xam dafa am saabu mënut a deñal sobe ndox moo xam dafa am diw mënut a deñal sobe. kon bu dee xam nga ne sobe si mi ngi fii yaa ngi koy gis xam nga fi mu ne raxasal. bu dee nag sobe si mi ngi sa yére wala mi ngi sa yaram waaye xamoo fu mu ne boobaa da ngay fóot yére bépp ngay fóot wala nga raxas yaram bi xam nga ne mi ngi fi waaye fu mu ne xamoo loolu nag suñ mbokki jigéen dañ leen ci yee ndoxum saabu mën naa setal sobe waaye mënu koo deñal lu ñu wax mënu koo deñal mooy àtteb sobe mënu koo deñal. moo tax ñu bëgg booy fóot yére bu am sobe ndox mu mujj ma na nekk ndox kese mooy tax nga mën caa julli. waaye bu dee lii sobe la nga dindee ko saabu kese ndoxum saabu kese set na de waaye àtteb sobe ba nga xam ne mooy tax nga mën a jaamu yàlla dañu ko. moo tax ñuy bëgg ndox mu mujj na nekk ndox kese dara bañ a rax loolu jigéen ñëpp nañ ci bàyyi xel. kon ñaareel situation baa ngoog xam nga ne sobe mi ngi saw yaram wala sa yére waaye xamoo fu mu ne. ñetteel bi mooy xam nga ne lii sobe la waaye ndax laal na sama yére wala laalu ma lu mel ne nga dëgg ci toilette sobe ma nga fa waaye ndax laal na wala laalu ma liñ la sant mooy nga jël ndox nga wis foo wis baax na. wala romb nga ci mbedd mi gis nga ne lee sobe la waaye ndax laal na ma wala laalu ma jëlal ndox nga wis. bi ci mujj nag mooy am na lu daanu sa kaw nga naan ndax sobe la wala du sobe boobaa lislaam lam la ca wax mooy jàppal ne laab na bu dee ci ay jullit la jóge ba fee ku maandu ñëw ne leen lii kat sobe la wala ñu le na jàppal ne li daanu sa kaw sobe la bu dee ci ay yëfar la jóge lu dul ko maandu daa ñëw ne leen lii kat laab na. kon situation yooyu rek moo fi ne muy lu am solo loo xam ne ni jullit bu ne war na koo xam waaye nag ndox mi ñu koy defaree mooy maa un mutlaq ndox mu laab tey laabal comme ni ñu leen ko leeral woon léegi. ñu leen di wax tamit ne képp ku bëgg njàngu diine li ñu naan majalis xam-xam lu jëm ci fiqh lu jëm ci tawxiid lu jëm ci tasawuf ak wàllu dégg arab ak yooyu yëpp tafsirul quran lépp lu mu ci mën a doon li ñuy jàng ci majalis rek bu ngeen ñëwee fii ci Touba Daarul Karim Longoor dañ leen ko mën a jàngal te yàlla tax duñ leen fayi ko dërëm liggéey la ko Sëriñ Touba ci yeesal gi ñu doon yeesalaat diine ci liggéey ci ndigalul Yonent sallallahu alayhi wasallam képp ku ñëw fii rek altine ci ngoon samedi ci ngoon dimanche ci ngoon altine ci ngoon talaata ci ngoon àllarba ci ngoon ak ajjuma ci ngoon yépp boo fi ñëwee dañ la jàngal te yàlla tax waaye ajjuma ci ngoon nag moom xanaa ñu ci bari dañ ñëw di diglu ndax ñi nga xam ne dañuy liggéey ñoom ñoo fi faral di ñëw ci ngoon gi ñuy waxtaan ak ñoom di leen leeral ak lu ñu bëgg a laaj ñu laaj leen ko ñu leeral leen ko. kon képp koo xam ne nii aajowoo nga jàng diine majalis wala dégg arab wala li ci aju lépp boo ñëwee ba fii dañ la ko jàngal waaye ñi nga xam ne nag ñi ngi leen di jàngal ci adduna bi te ñi ngi leen jàngal ci whatsapp bi képp koo xam yittewoo ngaa jàng moom boo jokkook ñun dañ la leeral nu muy demee fay ga ñaata laaj yan bis yi la ñuy jàngale
bëri na ñoo xam ñu ngi leen di jàngal majalis ci whatsapp bi am na ñoo xam ñu ngi leen jàngal fer iji ci whatsapp bi am na américain yoo xam tamit ñu ngi leen jàngal seen diine ci whatsapp bi am na américain yoo xam ne ak français yoo xam ñu ngi leen di jàngal ñuy mën a fer iji ci whatsapp bi loolu lépp am na whatsapp bi moom képp ku ci bëgg a jàng moom boo jokkoo ak ñun danañ la wax nan lay demee ñaata ngay fay ak yenn bis ngay jàng waaye képp ku gàddu sa téere ñëw ba fii ci Touba Darou Karim Longhor dañ la jàngal ngir yàlla te duñ la fay ko dërëm kon seen mbokk Baye Dame Mbaye fii ci Touba Darou Karim Longhor ñu leen fàttali leen tamit ñi bëgg a jàng anglais dégg ko tamit dañ leen ko jàngal ci whatsapp bi incha allah jërë ngeen jëf